jasbul xuloob lii téere la boo xam ne day ñoddi xol ya li alaamil xuyoob ñu jëm ca yàlla ma nga xam ne moo xam lépp lu faddu maanaam lépp lees xamul yàllaa ko xam muy téereb Sëriñ Tuubaa ba mu bind di ca tagg rasuulullaahi képp kuy jàng téere bi dina ñoddi sab xol jëme ca yàlla ma xam lu kenn xamul fii la tàmbalee bismillahi maa ngi tàmbalee ci yàlla arrahmaani kay aji xéewal ci àddina ña koy jaamu di ko sant di ko gërëm ak ña ko dul jaamu duñu ko sant duñu ko gërëm arrahimi te nara xéewal ca àjjana ña ko doon jaamu doon ko sant di ko gërëm yal nañ ca yàlla boole Sëriñ Tuubaa nee na alhamdu ak cant lil xaqi ñeel na yàlla may aji dëgg almubiin kay aji fës kay aji leer man yàlla mi nga xam ne kaw na hoo nekkam ga yabiin bir na maanaam leer na nañ liya ñeel ma man Sëriñ Tuubaa mu mel ni dañ ko ne foo teg wax jooju mu ne alal kitaabil mustabiin ci téereb alquran bi nga xam ne leer na nañ tey leeral diggante asamaa ak suuf maha jamihi nihami ak mboolem xéewal yi yàlla sàkk te wàcce ko ci àddina jaamam ñi di ko jariñoo looloo tax man Sëriñ Tuubaa ma gëm ne yàlla am na ahmadu rabbiya maa ngi sant sama borom man Sëriñ Tuubaa alazim kay aji mag hamdan cant goo xam ne kasiran bari na lool laa yarim cant gudul dog du jeex mukk musalliyan may ñaan teraanga ak jàmm alal karim sunu borom wàcce ko ca ku tedd ka kooke di rasuulullaahi mi nga xam ne xaadal wara mooy ommat mbindaafon yi lil munhimi jëme leen ca aji xéewale ja di yàlla askuru maa ngi sant man Sëriñ Tuubaa sal arsi yàlla mi borom aras almajid aras may aji tedd maa ngi sant yàlla mi ko moom tey borom xaralaga sukran cant goo xam ne yu laqi day dajeek maanaam day dolliku di dajeek masid ndollent waxtu ne sant gi may sant yàlla day gën a dolleeku musalliman may ommatu di ñaan yàlla dolli musalam ga alal wahid ca kenn ko kawe ka daraja ga muy rasulullahi cant googu nag maa ngi koy jëfal sunu boroom bi kalkali ci sama xol wa kalimi ak samay kaddu sakartu woo sant naa ko moom sunu boroom is ngir xazani daf ma jagleel man Sëriñ Tuubaa bi xidmatil maahi may liggéeyal aji far jëkkee far di rasulillahi assani kay aji kowe ja daraja sant naa ko ci loolu moom sunu boroom sant naa ko ci def gim ma def man Sëriñ Tuubaa saa xidmatin may aji liggéeyal rasulillahi fil alani ci lu feeñ ne fang ba ñépp xam ko ci man te loo ñeel na ko wa fakka te teggi na moom yàlla wala muy saak mitit tey teggi na sab jéng kon yàlla ci darajaay rasulillah yi teggi na sama jéng teggi na samay mitit loo ñeel na ko xitaab yi samay wax ak samay jëf
daahiya tayit maa ngi koy ñaan moom yàlla maa diya may aji wéy man sëriñ Tuuba bi ma ca la nga xam ne yuhibu moom sopp na ko te yàlla moomu waxaadali ommatal na ma axraadiya la ma gën a bëgg zaadan mu defal ma ca bi yóbbal nag li daalil karami yóbbu ma ca kërëg teraanga ga muy ajjana yàlla defal na ma loolu muy la ma gën a bëgg muy yonent bi ma di ko liggéeyal defal ma bi yóbbal ba faw yóbbal ba ma ànd ak moom ba ca kër gu tedd ga li daaril karami ba ca kërëg teraanga ja muy ajjana yàlla na ci yàlla boole yaa rabbana yow mi tax ees di julli suba yow sunu boroom yaa rabbana yow mi tax ees di julli tisbaar yow sunu boroom yaa rabbana yow mi tax ees di julli takkusaan yow sunu boroom yaa rabbana yow mi tax ees di julli timis yow sunu boroom yaa rabbana yow mi tax ees di julli gee yow sunu boroom askur yal na nga gërëm sëx yana sunuy jëf bil muntaqa ci darajaay ku ñu tànn ka al muhtarami tey ku ñu wormaal lil mustafa ñeel na ku ñu tànn ka di rasulillahi allazi la nga xam ne tuuraam mboole seem muy mboole mbindeef ya dañ ko doon sàkku ñoom ñëpp lañu doon sàkku yàlla jox na ko rasulillahi romtu man sëriñ Tuubaa maa ngay sàkku minal mukarami ci yàlla may aji tedd salaatun ay xéewalam wasalaam ak musalam loxo mu gën koo jëmale ci rasulillahi te it maa ngi ñaan yàlla moomee mu boole ca defal ma maam ci deexi ma ànd ak di tagg rasulillahi kullahaam ci mépp at mu nekk salli yal na nga dolli teraanga ak jàmm yow sunu boroom allah manin jaxal ca ka nga xam ne defees na ko te yow yaa ko def xutbal wujjoodi mu nekk ca